mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. xeex yi am ci diggante Iran ak Israël xeex yi dëkkut ba ni ñu wax ak yéen ci guddi gi waa Iran ñu ngi continuer di lancé seeni jum la muy jëm fële ca Israël ñu xam ne tamit réewum Israël maanaam jigéewul ak frontière wut ak Iran fi mu toll nii maanaam Iran su fekkente ne ca Téhéran nekk seen capitale lancé nañ fa ay missiles yu déparé fa day romb Irak carrément Irak missiles yi daf koy romb day romb Irak doog a ñëw dal si Israël maanaam Iran ak Israël Irak moo dox seen diggante noonu lay demee léegi su fekkente ne missiles yi nga xam ne ñu ngi dal ci Jérusalem nga xam ne foofu la njëkk a jot am ñu jógee Téhéran Jérusalem lay njëkk a jot pour dal foofu mais des fois mu am missile yoo xam ne dañ koy viser directement mu dem Tel Aviv foofu nag tamit beneen dëkk la boo xam ne dëkk bu mag la te nekk ci biir Israël c'est-à-dire diggante Jérusalem capitalu Israël ak Tel Aviv bi nga xam ne moom it cible la parce que foofu tamit lu bëri dafa nekk ndax dafa féete ci géej gi Tel Aviv dafa féete géej gi ca côté Cisjordanie diggante Tel Aviv ak Jérusalem 66 kilomètres la maanaam soreewut presque ci daw oto defa 51 minutes environ ak 50 minutes dañ koy daw 66 kilomètres la maanaam danoo jege mais nag su missile yi day jógee Téhéran moom lu ci ëpp léeg-léeg suñu ciblé wul Tel Aviv maanaam biir Jérusalem lay njëkk a jot Jérusalem nag daanaka taxul ñu leen a nekk ay dëkk yu mag c'est vrai nag xam nga ñoom ndimbalul occidentaux yi tey juif yi ñu xam ne dañoo njëkk a bokk ci njëkk a jekku àdduna bi ci wàllu matériel ci xam-xamu liggéey yu bëree bëri ba tax na góorgóorlu nañ seen dëkk yi moom ci defar lu bëri ay gratte-ciel yu mag a mag ay pont échangeur maam yu bëri tey jii fi nga xam ne fu suñuy réew toll di lijjanti am kook ñàkk ko am ñoom ban ci pare dafa yàgg ñoom yàlla dimbale na leen ñu teel a jekku àdduna bi ci ay amam ba daanaka li ëpp alal ci àdduna daanaka mën naan ne ñoom juif yi ñoo ko téye moo tax taxulee na bëri parce que matul 1 million d'habitants biir Jérusalem ay environ 9000 et quelques habitants lay doon presque superviseur total bi day toll rek ay environ ay 12500 et quelques moom lay superviseur total bu Jérusalem toll kon réyut te biir Jérusalem xam ngeen ne dafa am ay cibles yoo xam ne fa la gars yi dal parce que am na côté boo xam ne mu ngi noonu côté waa Palestine la xam Palestine daanaka dafa nekk ci biir Israël voilà nekk dëkk boobu moom féete ci beneen côté ne la ci côté Masjid Aqsa kon bu nu séddaloo rek côté bi juif yi féete rek daanaka gars yi bu nu fa continuer woon di lancer léegi ñu jeexal foofa takk moom foofa day daal di carrément jeex par contre fële ca Tel Aviv sax au moins mën na ne xaw na dajale ay kii yu bëri ba ndax lu mu gàtt mën nañ lu ëpp sax léegi mën nañ ci juif yi côté boobu la ëpp lu ñu féete ndax xam nga ñoom dañoo bëgg yu bakkanee ak dund gu neex kii ne ci plage yeeg xeet yu mel noonu ba tax daanaka ñoom mënoonu compter sax presque ay environ de 3 millions et quelques ces habitants biir Tel Aviv boobu noonu te am na relais bu dox si diggante ñaari dëkk yooyu moo tax fi ne frappe bi day dal ci ñaari région yooyu yëpp ci jamono bii ñuy waxee yéen en tout cas Iran moom xam na cible yi fi muy dóor moom xam na ko day ciblé ay sites di fa dóor c'est comme waa Israël moom bu ñuy dóor xam nañ fi ñuy dóor dañuy ciblé di dóor moo tax jàpp naa ne guerre bi buñ ko teelut dakkal fitna lay jur ndax man Irak gi ñuy romb ki missile koo xam ne moom Irak jox ne yow da ngay xeex ci àll Mali foro kooku sëñ bi doon bu yeewoo jóg ne bërit daanaka day indiwaat beneen problème te Yaman tamit ñi ngi dégg léegi ñu ne Israël dóor na fa ay bomb Israël ba nii mooy mi ngi fayu mi ngi sànni ca Iran mi ngi sànni fële ca côté Yaman te Yaman xam ngeen ne ma nga fële ca boori Màkk côté boobu la leen féete ñoom it ña ngi fay sànni te ñooñu xam nga ne bu ñu jógee day gën di jur ay musiba yoo xam ne fi mu toll nii moom vraiment li ñu mën a ñaan daal mooy mu kii fi rek sinon dañuy dugalaat ci àdduna bi beneen kaw ndax dëkk yi dañoo xaw a yore ci économie pétrole beeg marché mondial beeg yooyu bu xawee am tuuti ay basculer rek day feeñaat ci côté yëpp loolu moo waral xeex yi vraiment nit ñi duñ koy souhaiter léeg-léeg ñu xam dara ndax xeexu musique moom kenn du gañ ñëpp ay perte ay bakkan yu tuuru lay doon ay immeuble yu mabbu
ay désaccord yoo xam ne day am rompe ay relation yoo xam ne réew mu nekk ba ci dugg ku laal sa xarit kay jóg nangam jaxasoo rek lay doon xeexu missile moom jàppale ne ñii moom économiquement kenn du gagné bu dee nag ci wàllum spiritualité nag maanaam ci wàllum diine nag moom pas-pas ndax ñee di màbb pas-pas wu way diine yaa bu boobaa nag danaan waaw kay ndax nag la muy tekki mooy ñi ngeen di dal seen kaw ndax guerre bi daanaka guerre de position rek la positionnement la xëy na am na lu Iran doon bëgg ba signé ak waa ONU ay nangam Amérique jaar ci suus di leen naxtaan naan leen ay négociation ci même jamonoy négociation boobu ndekete mi nga jàppale Israël ci suus ñu dem bombarder leen voilà lii mooy yëngal xeex bi mu jóg mais ay guerre de positionnement lay doon toujours il ko xëy na sax mën nañ ci tuddaale wàllum diine mais lu ci ëpp yooyu moo cay gën a fës ci seen ñoom pour aar seen kaaraange te xam na ne Israël moom lépp lu mu am mabbu état islamique yi moo ko gënal moom xeexam loolu la loolu mooy seen vis ndax ñi leen di jàppale loolu doogu lañ ci jublu Iran nag xam na ko moo tax toujours muy pare ci côté boobu noonu voilà suñ mbokk yëlee nag ca borom kaala yu weex yaag musóore muy waa Arabie Saoudite ñoom lu dul costé seen baraag bu ma kenn laal moom ne taxawoon taxawaay boobu moom fi na nii boo ne la noon xeex bi xeexu diine la danaan la déet ñoom pour ñoom voilà bu ma kenn laal daal ci loolu la nekk ak lu leen aar ñoom la waajoon wax muus ci kër la rek ñoom lu leen mosal ak lu leen musal ci loolu la nekk seen yoon fi mu doon fu mu mën a dajje fu mu mën a laal bu amul sens sax doo dégg ñu def benn tiit wala communiqué wax ci dañuy toog di dégloo dong